jëf campagne baa ngi bëgg a diis ndaxaw tiis yëral xët mu njëkk Enquête dina kay semaine bu njëkk ci campagne électorale bi doy na war ñeenti sandarma yu bokkoon ci convoi Macky Sall bi ñëw faatu ci l'accident sandarma yi yéenekaay bi nañu ci camion gendarmerie la ñu ne woon waroon a dem ci meeting bu candidat Benno Bokk Yaakaar bi mu di Macky enquête nañu ci ay xibaar yu ñu foree ci weewu bay nee nañu sandarma bi doon dawal camion gendarmerie bi moo jàppante woon ak nelaw ci la wàccee tali bi ca la camion ba këppoo accident bi ngi amee ci diggante Buñudu ak Sokoto di ay dëkk yu nekk ca Sagar ga ca Bunkiling ñeenti sandarma ñoo ca faatu fukk yeneen jële ci ay gaañu-gaañu ci ñooñee ca jëlee gaañu-gaañu enquête nañu am na ca ñeent ñoo xam ne seeni mbir moom doy na waar las yéene kaay nañu ñeenti sandarma yi faatu ci accident bi ñoo ngi seeni photo moo nekk ci xët mu njëkk journal bi Vox Populi mel ne ku naan ñu yàlla na fi yam ndax semaine bu njëkk ci campagne électorale bi bari nay bakkan yu ci rot ñeenti sandarma ak ñeenti civil yu faatu ci accident te it bu ñu doon xayma li jëlee gaañu-gaañu ci accident bi campagne bi tàmbalee ak léegi mat na fanweer accident beneen bu fi amoon ba yéem ñépp moo di accident bi xewoon ci amitié ga ca Ndakaaru di sànnas ndaw suñu naan Muslim Mbay doon dawal otom ba mbëkk genn garab ña newoon ci oto ba juróom-ñaari nit faatu woon ci l'accident ba réew mi quotidien nee nañu moom ndaw soosee doon dawal oto bi di Muslim Mbay gannaaw ba mu génnee ci accident ba ak i gaañu-gaañu ñu bon ko l'hôpital ndaw sa di Muslim Mbay mujj naa faatu yéenekaay bi nañu ab agent la bu doon liggéeyee ca Sonatel ci accident boobee ca la ñàkkaale ñaari doomam yu jigéen yoo xam ne ñoom ñaar ñépp ci weeru février gi ci la ñu waroon a fêter seen anniversaire waaye yàlla def na ci accident ba la ñu yam ku xëy yam ci xët mu njëkk journal Les Échos gis fa Abdoulaye Wade muy nuyonteeg Ousmane Sonko yéenekaay bi nañu Abdoulaye Wade gise naak Ousmane Sonko gise bu yàgg ñu waxtaan wu yaatu waaye la wax jee bari waxuñu ci soutien mu di jàppale gi Ousmane Sonko doon xaar ci moom góor gi di Abdoulaye Wade journal bi nañu ci hôtel Terrou bi fa la def quartier général am di fa defi affaire am di dalal gaañee ka giseek ñoom gise na fa ak Ousmane Sonko gise na fa ak waa kër Khalifa Sall mu di xalifis yi gise na fa it ak Samuel Sarr libération nañu gise boobee nag moo ëlëm ñu bari gise Abdoulaye Wade ak Samuel Sarr am nag lees waxul gu ci am te gise ba sax du benn yoon ñoom ñaar gise nañu ñaari yoon gise nañu ci samedi ji gise nañu ci dimanche ji Sud Quotidien nañu dara lu leer Abdoulaye Wade waxagu ko fi li ñu xam daal moo di donte Parti démocratique Sénégal gi mu jiite moom Abdoulaye Wade amuñu candidat ci présidentielle 2019 yi terewul Abdoulaye Wade ci tànki baatar campagne bokk ci campagne bi ci tànk yooyee ca la taxaw keroog def na fi ab caravane bleu jas ba ca siège Parti démocratique Sénégal suul candidat yépp ca bés boobee yamu ca ne moom Abdoulaye Wade ma ngay gisee gaañi fara ci kujje politique gi gise naak Ousmane Sonko gise naak Pierre Goudiaby Atepa gise naak Boubacar Camara gise na it ak ñoom Samuel Sarr te ñoo ngi dégg ne moom Abdoulaye Wade mi ngi waajal ngir dem ca kaso bu Rebeuss seeti Khalifa Sall Sud nañu li ñëpp bëgg a xam moo di lan la Abdoulaye Wade di waajal juróomi candidat yi waajal présidentielle yu 24 février yi L'Astre bi nee nañu lu campagne bi gën di dem candidat yi gën di cukkurmoot des candidats de plus en plus vitaminés lii la journal bi xëy bind ci xëtamu njëkk boole kooki kàddu yu candidat yi yëkkati ci seeni meeting bokk na ci Macky Sall mi ne bu ñu yeggee 2035 Sénégal mooy doon ceeneeru Afrique Idrissa Seck moom ne gëm na ni ngoonu ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février changement mu di coppite dina am ci réew mi professeur Issa Sall bu PUR yéenekaay bi nañu PUR mbégte moom la amee ci campagne bi ak ni muy doxee campagne boobee Soleil national xëy nañu di ñu xamal ne candidat Benno Bokk Yaakaar mu di Macky Sall man ne woon ca boori Kolda Vélingara Bignona ak Sédhiou fu mu ca dem la muy sàkku ci askan wi sàkku ko ci ay militangam moo di ñu wateel ko ngir plan Sénégal émergent mën a wéy Soleil national yamu ca ne xamal nañu ne maître Madické Niang ma ne woon Ziguinchor diggée na fa ab programme spécial ngir suqali dëkk ba njiital Pastef di Ousmane Sonko ma nga woon ca Tëngéej fa la xam lee ne amul xel yaar ci ne dafay gagné élection yi ndax jeunes yi mu di ndaw ñi moom la ñu àndal nañu ànd dem ci Le Quotidien neexi tubaab njiital acte di Abdoul Mbaye moom kese moo nekk ci xët mu njëkk journal bi Abdoul Mbaye nee na bu résultat élection yi génnee dañu koy contesté maanaam dingat ko bu loolee jàllul nag ñu indi fitna ci réew mi waaw turandoo